sëñ bi ziar naa la yaa ngi ci jàmm na ngeen def ak coono bon man dama fi amoon problème ak benn banque bu nekk fii nii à la place ñu naan ko banque agricole fii nii Thiès en face Sonatel Thiès ce matin dama fa ñëw di retirer benn chèque bu 1,5 million. Bon bi ma ko retiré ñu jox ma xaalis bi ma compté xaalis bi nag lépp mat ma def sama sacoche taal sama oto di dem sama banque pour verser ko ci sama compte. léegi bi ma demee ba sama banque bon pour verser xaalis bi fekk yoroon naa 1 million ak 1,5 million bi ma banque bi jox muy 2,5 millions ma waroon ko verser sama compte mais yàlla dafa dogal banque bi ñoom xaalis biñ ma jox amul agrafe te man sama xaalis démb ci guddi bi ma ñëwee sama kër dama ñëw agrafé ko par 100 000 boolewaat lépp élastiqué ko muy 1 million banque bi nag xaalis bi ma jox amul benn bu ci am agrafe. léegi bi ma joxee caissière bi nekk sama banque xaalis bi pour mu compter ko pour ma def opération comme client yëpp niñ koy defee bon à ma grande surprise mu compter 1 million bi ma xamante ni moo am agrafe ba mu jeex compter waat 1 million bi nga xamante ni moom la ma banque bi ba mu jeex amul benn problème mais bi muy compter 500 000 bi nga xamante ni moom la ma banque bi jox ci la gis ni dafa am faux billet man boobu man maa ngi takk samay airpod yaa ngi dégg bi mu génnee 100 000 yi teg ko man j'avais cru que ni bon dafa manqué wala yooyu noonu sax ma jël xaalis bi daal di compter ma ne ko lii man tam mu ni ma noonu du mat mais dafa am faux billet ma ne ko nga ne lan mu ni ma faux billet ma ne ko lan mu ni ma faux billet ma ne ko génneel ma xool mu jël xaalis bi génne billet faux billet bi mu ko génnee automatiquement laa xam ne lii moom ci banque bi la jógee ndax ce matin man bi ma xëyee jaaruma fenn direct laa def ci banque bi retiré xaalis bi demaat pour verser ko sama compte ma ne ko xaalis bi moom banque bee ma ko jox léegi deful sax 30 000 bi ma ko joxee ak bi ma ñëwee fii nii da def ma ko jox direct ma dem sama compte. mu ni ma léegi nu ñuy def ma ne ko damay dem ci banque bi delloo leen ko mu ni ma soo demee delloo leen ko duñ ko jël ndax le fait que nga génn banque bi rek duñ ko jël léegi daal bu fekkee yor nga 10 000 francs complété ko yow nga génne 10 000 te bàyyi leen ak yàlla boobu yoroon naa 10 000 francs wax dëgg mënoon naa ko def mais nag dama ko ni wax dëgg duma ko def ndax man tey jii man mënuma comprendre tey jii xam nga bu fekkoon sax dama dem ci commerce wala dara ñu jox la 10 000 francs di nga mën a xam ni sax lii erreur la yaa ngi dégg peut-être nit moo ñëw jox ko ak yooyu noonu mu ñëw joxaat la ko mais en tant que banque mu doon seen liggéey te man dama jàpp nit ki lépp lu doon sa métier war nga ci mën a xam lu ñaw loo xamante ne keneen ku mu doonul métier am yow doo ko ci xam. man mënuma comprendre banque ñuy liggéey guddeeg bëccëg ci xaalis faux billet di fa dugg man loo tax affaire yi wax dëgg xawma lu may nduru ma ne ko wax dëgg man mun yor naa xaalis mais mënuma ko compléter damay dem ba ci banque ba ne leen carrément billet bi ngeen ma jox faux billet la bon après ci laa taalee sama oto daal di ñëw ba ci banque bi bon bi ma ñëwee gis caissière bi am client ma ñëw ci gardien bi expliqué ko situation bi mu ne ma bon nii dafa am ku fi nekk mais xaaral bu fekkee pare na rek après nga daal di ñëw bon bi client bi pare ma daal di ñëw ci caissière bi nga xamante ni moom moo ma joxoon xaalis bi ma ñëw expliqué ko situation ne ko man kat maa fi ñëw retiré fi léegi 1,5 million mais ci biir 1,5 million bi ma jox dama dem sama compte di verser xaalis bi ci lañ rendre compte que ni xaalis bi dafa am faux billet mu ne ma bon wax dëgg wóoruma ni man maa la jox faux billet ndax bu fekkoon ci tàng bi la. yaa ngi dégg fekkoon ci tàng bi la sax nga génn ko laa dinañ ko mën a gérer mais da ngaa dem ñëwaat ma ne ko loolu nga wax nangul naa la ko mais man tey jii ni ma leeree que ni yow yaa ma jox faux billet bi sama ajana su ma leeree woon noonu ma dee tey ndax man doxuma ci daraay caaxaan bu fekkoon tey jii man leer na ma ni wala am naa yaqin que ni du ñoom wala may am leen lu may sikki sàkk yàlla ma tim xam na ni du ma fa sama tànk du fa tegu mais leer gu ma leer que ni ñoom ñoo ma jox faux billet bi. moo tax bi ma ko femme bi waxee ma ne lii banque bi ñoo ma ko jox ndax daf ma leer naññi ndax yàlla dafa dogal bi ma xëyee ci suba jaaruma fenn direct laa def banque bi retiré xaalis defaat direct sama banque pour verser xaalis bi bon ma expliqué ko wax dëgg nangu ma rembourser sama xaalis te li olof di wax rek wax dëgg man au ma benn 10 000 francs bu may benn banque
ndax man du ma tànk ci ndaale di sotti ci dex gi banque yee ma ëppalee fuuf kon man aw ma benn 10 000 francs bu may benn banque yaa ngi dégg bi ma ko waxee loolu mu dégager ay responsabilités lank ne du ma rembourser nag wax dëgg ma taxaw ci digg banque bi ne client yëpp kuñ fi jox xaalis na nga ko compter waat ko wala nga xoolaat ko vérifier ba mu leer nañi ndax maa ngi nii fi laa jugee léegi xaalis bi ñu ma jox dafa am faux billet ñëw naa da leen koy wax ñu dégager seen responsabilité nanguwuñ maa delloo sama xaalis képp kuñ fi jox xaalis na nga ko xool bu baax. mi ngi nii bi may wax loolu benn employé ci banque bi génn yaa ngi dégg ñëw buub ma ne ma da ngay génn banque bi yow fenkat nga nii nii expliqué da ngay génn nii ni ma ne ko sëñ bi defal ndànk yow fi nga may dàq nii du sa kër baay yow moo ko ba di ma dàq ñëw naa ci banque bi am naa lu ma naqari yaa ngi dégg te wax dëgg neex yàlla man du ma client banque bi usager banque bi laa mais wax dëgg fekkaan naa fi yeneen usager ak ay client li ma dal nag laay bañ mu dal leen moo tax tey jii ma leen di prévenir am naa ci droit wala aw ma ci droit mu ne ma da ngay génn banque bi par la force buub ma mel ne kuy dàq xaj yaa ngi dégg ma am lu ma naqari nag lu ma metti torop ndax man mënu ma comprendre banque bi jox ma faux billet ba pare may ñëw di ko réclamer tamit ñu may dàq comme xaj mu naqari ma torop bi ñu nekkee noonu di coow nag après ci la chef d'agence bi génn wax dëgg neex yàlla mu doon nit ku dal. woo ma bureau ne ma situation bi nan la demee bon ma expliqué ko situation bi yëpp ni mu demee ni ma ñëwee femme bi jox ma ak ni ma ko yóbbu sama banque ñu ni ma lii faux billet la ak yooyu noonu wax dëgg bi ma ko waxee moom it jëlu ci benn responsabilité li ma wax mooy que ni bon ba xam yaa moom compte bi wala da man ko compte bi moom ma ko sama yaay moom compte bi démb moom moo ma defal chèque bi. yaa ngi dégg mun ma jox ma sa numéro yaay ak turam léegi dinañ ko woo comme que moom mooy borom compte beeg yooyu noonu jël sama numéro ne ma dinaa la woo ak yooyu noonu expliqué ba ni may waxee ak yow nii chef d'agence bi woowu ma wax dëgg bi ma génnee banque bi maanaam ci dalam ak yooyu sax xawoon na ma convaincre ba ma ne garaaw naa dem sama banque boo jël beneen 10 000 complété ko mais damay dem ba ci yoon bi am lu ma naqari ndax li tax ma am lu ma naqari mooy déjà. man mënuma comprendre ñu ngi ma jox faux billet ba pare waa ji taxawaat di ma dàq comme xaj naan ma génnal ci biti ma gaare sama oto ci benn station daal di jël Jakarta daal di dem police premier arrondissement bi ma ñëwee nag am na benn agent bu ma fekk explique ko situation mu mettre ma en rapport ak benn adjudant bu nekk ci biir police bi ma ñëw explique ko situation bi ak yooyu nu mu demee mënuma demal nga def sa plainte nga ñëw déposer ko man nag dem naa def sama plainte déposer naa ko au niveau du premier arrondissement de Thiès police premier arrondissement wax dëgg nee nañ ma lundi nga ñëw confirmer sa plainte voilà la situation mbir mi daal nii la demee man suñ demee ba ay banque ñu di fi joxe ay faux billets man comprendre tuma Sénégal man mënatuma comprendre Sénégal ngay dem banque ñu lay cabaxal ay faux billets man xamatuma ci ban Sénégal lañ nekk man xawma lii lan la réew moo xamante ne lu waay neex def mais lii ba kañ lii ba kañ mel ni banque moom dafa gën nit ñi ba mën a joxe faux billet soo ñëwee ne ko faux billet laa la jox mu ne la noonu génn nga kon xaalis bi man daal dégager naa samay responsabilité te su ko nit te tey ji damay jël exemple ci man damay def commerce nit su ma ko joxoon faux billet mu dem yoon teg ko loxo suñ ko ne ku la jox faux billet bi mu ñëw ci man ne ma maa ko jox faux billet soo fa taxawee naan ko bi ma la ko joxee yàgg naa loolu du ma ci génnee pourquoi pas banque yi di jox nit ñi faux billet ba pare soo ñëwee di réclamer wala soo génnee ñun la noonu da ngaa génn moo tax wala yooyu noonu loolu may lan ak ci ban Sénégal lañ nekk.